Comme nous l'avons dit, nous sommes ici, ci tolu aljuma aljuma ba donc yalla def nak donc fekk nañ fi ci fogg na ci tolu nana bi lañ ko fekkone mais fogg na né yemul ci nana bi parce que gis nañ ko fi ci garabu papaya bi dañu bëggone xam garabu papaya bi dañu bëggone xam donc fi ngeen koy jiwé wala dañ leen di indi comme pépinière bo xamné def nañ ko ba paré ñen samp ko fi ndax est-ce que li mën na fi dund wa wala dé parce que expérience comme def ngeen ko xeyna mën ngeen ci am lu bari yi nga xamné mën ngeen ko expliquer mbokku sénégalais rawati na mbokku internet yi nga xamné yene safo di ndamo sen émission comme comme bi bon débat waaw ñor ok papa bi ñun ñoko man mako pépinière ñom bana so amna nuñ koy pépinière mu gëna baax dag so gisé papay bi bi papay bu jigen la gis nga li amagul at té fimu tollu ni nit ñi ñu bari dañu amul experience da bu fekkante na am nga experience xolal tatu papay bi ñaati dom ñoo ci nek té papay bi fimu tollu ni kilo mën nga koy jaay kilo 400 kilo 4 kilo 400 mën nga koy jaay kilo 400 mën nga koy jaay kilo 350 xolal papay bi 50 cm mom nga koy sampé gis nga bu demone ba ses benen lignement bi ses su ko defé mon nga am juromi téméru tati papaye té bo récolté mon nga jaay semaine bu nek 100 kg ba 200 kg waaw 200 kg 400 francs ba 350 hein da ngay am halis wat gaay comme ñu ngi tok rek nangu ñoo liggéey té gis nga nebe day bi hitam mu ngi ni day faj jabet day faj lu nek coréen day ñew fi di jël grain diko yobbu gis nga papaye bi soko jiwe ba paré mu nek papaye bu jigen da ngay fexé am benen papaye bu gor bu nek à côté gis nga ñom ci su fi mu nak ni dafa am ngelaw bu joggé ci papaye bu gor bi ñew ci ngelaw papaye bu jigen bi gis nga distance papaye bu gor bi ak bu jigen bi lolo tax reuyuma papaye bu gor bi nda amna lu muy jëriñ fi gis nga doom yi ni ñu rafaté masha Allah gis nga fi boko pesé won mon na 2 kg ben doom bi bi soko don jaay ni rek mon nga ko jaay 1500 legi 1500 bamuy 1000 dom ñaata la lolou bari la inshallah contane nañ ci baxa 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 koku di aljuma sow ñu fekk ko wax deg fayal ci tol bi nga xamne aljuma ba donc ci tol bi nga xamne fekk nañ ko machallah donc gis nañ fi diversité.